للمتابعة وجعتني قبل بساء ما قد كباني عدوم بساء سقال سيتان عند كلوى كوني قديم من كباني البلوى يسوى قسامة لخير الله دون ما لا إله إلا له تواف كل من علي أنكرى إلى الإله ونبيل العسكرى إلى سواي كل من لم يولي ولسوى الله ما لم يكون نفع لخير كل من تكبر يولد باركلو يجي تجمع بما يمبا وسيبني عندي ما يمبا ولن كنت أكبر سنقل جمعة فتبارو جيب سيد سيد جاهو فوق ما يمبا يمبا فوق سيدنا سنقل بطري بفاد جمبا قوم جولي تبادي نيو سيد بني تبادي نيو سيد جولي كاي دي خدوفي كم جولي كاي قوم خدوفانا نيو دي كاي بغا خد خيال جمعة مونا كبو بغا دفال بنفال نكو أو da ngay dem dekk bobu ni wax kaolak so demé kaolak dina la tekkal dekk bu ni wax ñoro so demé dekk bu ni wax ñoro def do la tekkal dekk bu ni wax koroxal so fa demé demam fa la soxna ci dina nembe sir basiru war faswi ñew kaolak fekk ben peul peul bobu moko tekkal ñoro mu dem ñoro fekk fa benen peul bu mag bobu peul bobu tekkal ko dega koroxal mu dikkat fekkat ci benen peul bo xamni mo mag bal di nekkon kaolak noro dega koku tektal ko barab bi da nako fe ñax mi wër dega fofu la soxla ci tan serigne basiru wax na ne da ñew da di bay ñax mi bam set jang fa alquran da di wëlbeete gu di ñibbi ci bi mu dikke dama jakkal ak serigne fall muy bëgg wax rek serigne fall da nako loy wax man may peul bu mag bi la fekkon kaolak man may peul bu mag bi fekkon ñoro man may peul bu mag bi la fekkon poroxal bi nga diggé ci man ba nak bu dégg maam man ma la tekkal borom bobu dégg maam ba nga béyé tool bi borom bi ba nopi nga jàng fa alquran dégg nga ba nopi ana lo fa nemé mu ne ko dama gis benn bidéew bu mag bu fakké fofu dégg maam wuti asaman déggal neena benn bidéew bu mag la gis ah yaa ngi dégg sëñ jàmmeñ mu ne benn bidéew bu mag la nemmeku moo fa faqe rek wu ci asamaan mi di ko xool ba mu dugg ci asamaan Serigne Fall daan ko waaj ndax xam nga dégg maam bidéew boobu mooy kan mu ne waxaama ko mu ne kooku mooy maam Cheikh Ibrahima Fall la am Babil Mouridine la bàyyi sëñ Modou Moussa Fall ak Basir Fall moo doon waxtu barab bi sey bi la gis mo ko ngay wéwa faal xamoo ki ngay tuddoo amul la kër fa gar xaatim cheikh rafal leena jëf jëna lamp wax yaaram ni ku jëf yaa ko moom waaju jëful du jëf fa ya jëf jëf fa gar xaatim cheikh rafal leena liggéey moo ko woon nga dem yal waaji moo fi doon baax fana ne ro dal dig man ni ngir khadim cheikh rafal neena khadim bugul nan ku ko so fitu so ku kuy nan bayi len ci ndax jekul fa gar khadim cheikh rafal neena ba won dari far mu dilla do flo de wañi so sto dilal li bakkar ger na moy to gir khadim cheikh rafal neena ak man la legi dal koy jay ak tamilia tabaki to goro yamba ba ngir khadim cheikh rafal neena sikna ko sikku ko sa lo sikana koy jay yamba ya koy tu xit waru ñoo jublu kër xadim cheikh rafal leela na ngeen di naan café naan war nga te bayyi naan beer biski dëkk be ñak ci sampañ der lu xadim cheikh rafal leela ba mu sa ak mor señu da taxul di bayyi faal dede bayyi faal ba nga ma sa ko lo am naan ni war xadim cheikh rafal leela ba mu sa ak mor señu
قديما من تبني البلوى.